kaw Cap-Vert ñu am ko ci mu nekk xéwal loolu nag tey lay. tey lay leer coow li léegi mu leer coow li léegi mu leer. Kalidou waaw après nañ ñu bàyyi Kalidou Koulibaly mu football wala footballoon na. yàlla na yàlla def jàmm donc ziar bu baax a baax en tout cas. mais ñoom ay kii ñoom Salif Diao mun leen jëli ñu football wala ñu mënul nekk may laajte rek dina benn solo. yàlla na yàlla def jàmm donc ñu ngi ziar waat ñi nekk ci terre bi jamono bii di yéeg ak wàcc donc ñu ngi leen kontaane waaw ñu ngi leen di kontaane di ziar waa Thiaro yi. même Fadiga tamit mënul football damay laajte rek ay Fadiga yi mun ñu leen jëli ci comme ñoom Souleymane ma lay reetaan wala ay Fadiga yooyu mën nañ leen jëli ci ñëw jouer El Hadj Diouf ñooñu mën nañ leen jox est-ce que Croiso perte mémoire. non même pas c'est que def yu vulgaire taxul nga croise perte mémoire. non daf ma gën a yokk xel nag. parce que man xalaatu moom ñoom El Hadj Diouf dama leen fàtte woon mais kan 2002 bi xool nañ fi liggéey nii rek Souleymane dala dóor sa bopp rëng nii rek nga commencé perte mémoire. mais dama xam ne kan 2002 bi dañ fay liggéey lu nice ba ñëpp di wax kan 2002 kenn dootu ko fàtte mais ñooñu doon football kan de mënuñu leen indi fii bu dee ñaar wala ñetti joueur ragal naa Souleymane takk la ngay wax bokkaane ba xam du football lu leer rek laa la wax. yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana waaw. mais Souleymane dimbali ma ngir yàlla yow li nga yëngal li nga gësam sama yaay rek tax na fàtte na àdduna. mais ñi fi nekk nii bu nekkee tamit dañoo xaw a sonn wala dañoo xaw a taayal wala dara. dañ leen remplaçant ñu jël El Hadj Diouf ñu jël deuxième mi-temps après ñu joué non sama xalaat rek lay wax ñoom Salif Diao. ñoom Habib Beye ñoom Amara Traoré ñi la bëggee fay doo lim Omar Daf joueur ba kan la kii góol ba kan la woon kan moo nekkoon sunu gardien ba Souleymane Faye moo nekkoon gardien ba sunu gardien ba nu mu tuddoon kan 2002 ba Souleymane Faye kan moo déedéet su 2002 sunu gardien de but ba Mario Silva waaw Mario Silva tamit wala kii la Pape Bouba Diop yal na leen yàlla yërëm xare leen àjjana Pape Bouba Diop damay laajte rek. waay oh my god. àdduna bi damay laajte rek bu dee ñoom tey mën nañoo ñëw. ni nga ne góor day dofloo jigéen. Souleymane mbëkk mi la mbëkkal démb rek dof nga saa yow nekkatoo wératoo. tu es folle. instant bi fan am na si yow place. damay Pape Bouba Diop nga wax góol. góolu kan 2002 ba. waaw moo góolu woon kay. moo góolu woon. waaw Henri Camara moo dugaloon bii ba. Aliou si moog Sénégal France ba. Henri Camara Henri Camara. waaw moo dugaloon bii ba rëy ba. waaw mën nañoo indi Henri Camara mu góolu. mu dugalaat mu góolu. waaw mu góoluwaat si match kii bi Aliou si jëlal loolu bu ko defee ñu ñëw mu góolu léegi bu ñu indee El Hadj Diouf ak Fadiga ñu teg leen ci défense. léegi yow demal classement Sénégal yow. classement Sénégal waaw léegi jox nañ la ko. yaay Aliou Cissé. léegi Cissé waaw Max Cissé. waaw léegi demal classement bi man. ni ma bëggee classement bi demee sama xalaat ni ma gént ak li ma tëdd xalaat man. comme CAN 2002 bi dañ fay liggéeyoon ni nga xamante ni dafa rafet trop macha allah. te ñooñu xam naa ni li ñu naan màggatum jinne boo gisee dese na benn ngalaju bu mën a jommal gone. El Hadj Diouf ñoom Henri Camara. ak Fadiga. léegi koo bëgg a def gardien bi. gardien bi ñu jël ko def ko kii. Salif Diao. ñu jëli ci Salif Diao def ko mu góolu. ñaari défense yi. Tony Silva. mu nekk ci défense bi. ak Tony Silva mën na nekk défense. ak kan Habib Beye. ak Habib Beye mën na nekk ci. mën na attaquant. défense bi jeexagul défense bi jeexagul défense ñaata la ñuy doon. xaw à peu près ñaata ñooy nekk ci défense bi. xamoo ñaata la. 10 wala 8. 10 la waaw 10 ñooy nekk ci défense bi. léegi bu ñu 8 si militaire. waaw 7 si attaquant. bu ñu jëlee Habib Beye. ndaw Sénégal yi fay football. Habib Beye bu ñu jëlee am na koy woote jël ko. yéen a ngi rey nit ñi ba. léegi nag. yow yaa ngi daj télé ñu leen di seetaan yow yaa leen di daj. ngay daj de ñun ngay daj ñun téléspectateur. man def kii Rasulillah mais jigéen ñoo ko def. sama idée rek laa joxe pour mu naaj ñu gagné bëgg ñu gagné rek. parce que mu ngi lay rey waa télé bi ñu seetaan yëpp. man lii mënut ma kaa muñ man déjà sa début sonn man bàyyi naa. sama idée rek laa joxe
parce que damaa bëgg ñu gagné Cap Vert. jël coupe rek sa idée yaa nga. sa idée yeggul 2002 oui ma idée yaa yeggul 2002 idée yaa fan la yéen. na commencé daal Sénégal 2000 ba 2024 22 bi moo gën fi moom xamul dara ci 2002. 2002 ba. 2000 xam naa ci dara parce que maa ngi fàttali ay Diamassi Camara Habib Beye Salif Diao Henri Camara Khalilou Fadiga Matar Ndiaye Sylvain Ndiaye Moussa Ndiaye sama koñ la dëkkoon Parcelles. waaw Tony Silva Moussa Ndiaye mën na góolu da am yaram Moussa Ndiaye mën na góolu buñ ko déggee ci kii bi attaque fii ci gardien bi waaw. desi galam maa ngi ñëw yéen d'accord léegi déglu classement bi rek bu ngeen ko mënee envoyé tamit Aliou Cissé ci page officielle am. maa ngi koy envoyé yow waxal léegi lii may wax waaw mën nañ ko envoyé Aliou Cissé waxal ci page officielle am. 10 défenseurs léegi 10 défenseurs. waaw léegi bu ma jëlee Tony Silva Habib Beye Henri Camara Fadiga El Hadj Diouf Matar Ndiaye. ñu défense 6 baax na waa 6 lim naa 6. léegi 6 nga jël 6 nañu waa 6 bàyyi ma bàyyi 6 ndax ñooñu dañoo xarañ léegi lu si ma ñëw ci léegi 2000 kii bi sunu bii ni ñoom ma ñëw ba ci ñoom ku yaate ñooñu noonu. léegi yow mag ñi ngay def si gannaaw. waa jël xale yi waaw su ma jëlee ki nga xamante ni waa mi ngi noonu dëgg la. jiital say doom dëgg la mi ngi noonu seen ginnaaw waaw xam nga ñooñu buñ leen defee mi jërëjëf merci beaucoup. lim naa ko. Salif Diao def nga ko ca góol ba. Diamassi Camara moom ngay def Habib Beye Habib Beye waaw Matar Ndiaye lim naa ko Matar Ndiaye limu ma ko déedéet ak Sylvain Ndiaye limu ma ko waaw ñi si des yàlla na yàlla yërëm xare leen ci aj ñoom kii Pape Bouba Diop yàlla na yàlla xare àjjana Sénégal France moom moo Sénégal France kii nu mu tudd Pape Bouba Diop moom moo ñu kii woon wax dëgg yàlla moom moo taxoon ñun ñu dóor France ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana ak Bokande ak Bruno Merci waaw moo nekkoon suñu entraîneur fàttewu ma ko moom mun na déedéet moom garaawul nañ ko na nekk coach bi moom na nekk coach bi rek mu toog gunge Aliou Cissé Aliou Cissé déedéet moom rasey daa xaw a diis nañ ko bàyyi Aliou Cissé mën naa football sax mais na toog rek moom na toog dinaa ni montre bi comme moom bii rek lay maye na toog rek di xool temps bi léegi bu ma ñëwee nag ma jël Sadio Mané. yow xamoon na kon 2002 Ismaïla Sarr yow xamoon Mame Gor Diazaka mënoo football 2002. Mame Gor Diazaka mi ngi doon football. waaw moom mu tuddoon Diazaka Lisé. moom mu tuddoon Diazaka Lisé. waaw loolu. Diazaka Lisé xaw ma Diazakalisation xaw ma. waaw d'accord léegi Mame Gor nañ ko teg ci kii bi. fan Mame Gor yow foofu. na nekk ci milieu terrain. milieu lan. na nekk ci milieu bi daw yaraax si bii. waaw léegi nañ jël Mame Gor def ko ci non gis nga classement bi ma def nii bu ci Aliou Cissé bàyyi xel léegi ba moo xam ne. Cissé Max Cissé nee na. nga jël Salif Diao def ci kaaya. waaw Habib Beye ak Matar Ndiaye. ci défense yi ak Henri Camara ak El Hadj Diouf. nee na nga jël Diamassi Camara teg ci milieu terrain bi. ak Diazaka Lisé waaw ak Pape Bouba Diop ak Pape Bouba Diop yal na ko yàlla xaree àjjana yu gën a kawe waaw moom tamit waaw ñu ngi koy ñaanal baax moom moo ñu saggaloon kër bu ñuy dóor France moom la comme que da ngay indiwaat ñoom Salif Diao waaw ñoom Salif Diao kii nu mu tudd Bruno Merci mu nekk attaque man moo kii Aliou Cissé nañ toog ci kii bi banc bi waaw ñu xool xale Fadiga na nekk ci attaque bi waaw moom na nekk ci attaque bi léegi kii nii Sadio Mané na ñëw ci défense bi moom tamit Sadio Mané day ñëw ci défense bi waaw Ismaïla Sarr tamit na ñëw ci défense bi ñoom ñëpp dañuy ñëw ci défense waaw ku yaate ci défense waaw Gana Gueye ci défense waaw ñu après ñu dem jëli fële ne Messi mënul ñëw mënuñoo indi Messi yàlla defal jàmm 77 481 88 34 10 minutes rek moo ñu dese ngir yàlla may ñu clip bala nga